أهلا بشهر المولد شهر النبي الأمجد أتى بسعد الأسعد خير الورى محمد أهلا بشهر. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين أما بعد. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk si turam ak santam bi maanaam mbooloo ñu ñuy seetaan rek ñu ngi leen di nuyu di jiital si nuyoo boobu xalifa général de Qadriya di cheikh Bou Sidi Muxtar al Kuntiyu ak mboolem ñu koy jàppale si liggéey bu am solo boobu dalee ko si porte-parole ak communauté scientifique ak mboolem ñu yore wàll communication si lu aju si Njaasaan di la nuyu yow Abdourahmane Kunta yow mu nga xamante ne da nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw fii Kër Jara pour laaj ñu suñu gis-gis si wàllu diine si thème bu am solo bi nga xam ni waa communauté scientifique bi ñoom ñoo ko joxe pour ñu mun si def ay waxtaan muy thème bu am solo nekk thème bu nga xamante ne dafa matale ndax fa bi hudaahum iqtadi mun nañu wax ni thème la bu bàyyiwul dara ndax thème bi suñu gëstoo seetantal dañuy gis ni aaya la wala lenn la si aaya bu nekk si suratul an'am nekk aaya 89 foofu la suñu borom waxee fa bi hudaahum iqtadi bi maanaa lu ko jiitu mooy suñu borom dafa tudd ay yonent yu bari mooy dafa tudd 18 yonent 18 yooyu nag mu tudd si la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na roy seeni njub 18 yooyu da nga siy jël yonent yàlla Ibrahim si la bokk yonent yàlla Nuux waaye yonent yàlla Ismaïl Haroun ba mu egg rek si gàttal daal 18 yooyu noonu mu royloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp soo leen xoolee nekkuñu ay arab kenn daal moo si nekk arab moo ñooñu la royloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ doon firi nag baat bi si wàllu Alxuraan te mooy fa bi hudaahum iqtadi dañuy gis ni maanaa am na ñaari dégg-dégg yu am solo yuñ mun a jëlee si aaya bi mooy nekkate doomu aadama soo koy topp lu gën a am solo lu war a tax nga di ko roy mooy si njub bi maanaam njub la ñuy royee doomu aadama waaye mazhar mooy askan wala tey la nga xamante ne mbiru àdduna la loolu lu suufe la jarul ñu si roy doomu aadama mun nga koo roy nag kenn aayewu la ko moo xam da nga koy roy si métier pour mun ko def si sa mbiru àdduna moo xam da nga koy roy si leneen waaye nag lu jara roy doomu aadama mooy njub ndax njub si la lépp tënk ndax njub moom lañ yàlla sant ndax Alxuraan tey bu mu wàccee suñu borom lan la wax si commencement bi mooy alif lam mim zalikal kitab la rayba fihi hudan maanaam téere bii ma leen wàcceel amul benn sikk sàkka waaye nag njub moo ko tax a jóg mu joxeñaaj yonent bi ne kii mooy njub hada hudan maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dëgg-dëgg njub balaa loolu nag si la ko wax ni na roy si yonent yi roy nag suñ ko wax si arab mooy dëppoog nit ki si ay jëf loolu mooy roy muwaafaqatu xayr fil fi'l loolu moo tudd roy koy roy it mun na laa gën nga roy ko waaye mun nga koo gën sax nga roy ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën yonent yi yëpp yàlla tudd ne na roy si ñoom moo leen gën waaye teewul dana leen na leen roy lan moo tax mooy njub boobu noonu ñu tënk woon ñoom ñëpp loolu la bëgg mu amee même jub boobu noonu nga gis ni
maanaa lu nga xamante ne moom mooy roy njub am na solo am solo bu nga xamante ne su dul woon solo bi rek yàlla du ko tudd waaye su dul woon solo bi du tudd yonent yu bari yi ne nañ leen roy nga gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo tax mu ne na leen roy mooy yonent yi ku ci nekk rek am na lu la yàlla jagleel ñu mu tudd tey suñ ñëwee si yonent yàlla Luut wala ñu ñëw si yonent yàlla Ibrahim dafa am lu ko yàlla jagleel lan la ko yàlla jagleel mooy wàll lay ak wàll communication bariwul ñu ko ci man moo tax yàlla ne yow yonent bi royal yonent yàlla Ibrahim fexeel ba lii ma ko jagleel nanga ko si raw moo tax moom yonent yàlla Ibrahim bu ko yàlla yónnee si ay yéeféer bokk na si lu mu leen gañee mooy lu mu leen wax rek duñ ko mun a teppi ndax da leen di indil lay bu mat sëkk da leen di indil argument boog si gàttal moo tax Namrud bu mu ne ko maanaa bu mu laajee kan mooy sa borom yonent yàlla Ibrahim la ne ko man de sama borom dafay bindi dafay rey waaye Namrud lan la def dafa xëcc ñaari nit rek rey kenn ki bàyyi kenn ki mu ne lii man mun naa ko mu ne ko léegi nekkul foofu nag di wax ak moom wax ju bari ndax xam na ni su boobaa rek day indi coow lan la ko wax dane ko yàlla de moom moo fenkil jant bi fexeel mu soo léegi lan la Namrud def mooy dafa noppi ndax xam na ni lii munu ko moo tax mu ne xujja boobu nag ma joxoon yonent yàlla Ibrahim fexeel nga raw ko si waaye noonu la tamit suñ jëlee yonent yàlla Ayub moom dafa mënoon a muñ torop moo tax ba léegi rek suñu borom ne yonent bi royal si yonent yàlla Ayub si wàllu muñ moo tax mu ne inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awwaab ku mënoon a muñ la moom yonent yàlla Ayub alayhi salaam waaye noonu la fexeel ba yonent yàlla Isa lu muy bari yërmande nanga ko ci raw waaye yonent yàlla Daawud it xam-xam bi lu muy bari te mooy xikma bi fexeel nga raw ko ci kon si gàttal rek lu mu bëgg a wax foofu mooy yonent yi mboolem lu ma leen jagleel yow fexeel nga raw leen si lépp moo tax nag yonent bi bu mu ñëwee mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq man dañ maa indi ngir ma motal la nga xamante ne moom mooy mboolem jikko yu rafet yi bi maanaam lu tasaaree woon si yonent yi man damaa ñëw pour dajale yëpp lépp mu nekk si moom muy jikko bu rafet waaye muy topp yàlla si anam bu nga xamante ne anam bu sell la waaye tamit muy xam-xam bu nga xamante ne mboolem yonent yi indi nañ ko moo xam sharia la moo xam ilham la waaye moo xam risaala la moom tey boole na yëpp si risaala bu ko yàlla jox kon loolu mooy fa bi hudaahum iqtadi beneen déggin bu ma siy wax mooy yàlla waxul bihim ak iqtadi pourtant bu mu leen tuddoo mënoon naa wax royal ñii waaye déedéet dane seen njub nanga ko roy loolu mooy fu ma la delloo woon si commencement bi mooy nekkate doomu aadama soo koy topp danga koy topp si njubam waaye bu ko topp si ngir daraja bu ko topp ngir alal bu ko topp ngir askan lan moo la war a jaral nga futteeku maanaa topp ko te loolu la yàlla soxla mooy njub moo nekk si moom soo fi toppoon tamit maanaa nit te gisatoo si moom njub it am nga droit maanaa bañ koo topp si loolu ndax njub moo tax nga toppoon ko su jàddee yoon rek bàyyi ko fa kon loolu la suñu borom fii wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne toppal ñii ndax soo leen toppee rek nga baax mooy fa bi hudaahum iqtadi topp na leen nag te raw na leen lu la koy woon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu juddoo rek ka nga xamante ne moom mooy woykat bi de amiri shora ndax woykat yu bari woy nañ ko taggkat te mooy ay borom yi xam-xam tagg nañ yonent bi waaye nag ku si mel ne Ahmed Shawqi moom dane wulidal huda maanaam huda boobu yàlla junju yonent bi ne fexeel ba ñii seen njub nañ ko roy fexeel ba tënku ñii si seen njub moom bu mu juddaa rek maanaam ba Ahmed Shawqi xam kan mooy yonent bi moom lan la wax dane wulidal huda te ñu bari tàgg nañ ko waaye moom dane ka nga xamante ne moom mooy njub daal dëgg-dëgg juddu na mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu kooku mooy njub kooku mooy lépp lu tax nag njub dafa fekk ni njub wax naa la ko au début mooy lépp tey mboolem yonent yi ñu yónni woon njub lañ doon woo doomu aadama yi ndax njub si la topp yàlla bu sell nekk waaye njub si la jikko bu rafet nekk waaye njub it si la baax nekk contraire bi moom mooy dëng rek
looloo tax yàlla ne fexeel nga roy ñi si seeni njub moom bu mu leen royee yàlla def na ni moo leen mun ñëpp si wàll boobu noonu moo tax Alxuraan dafay ñëw ak ñun naan wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim maanaam yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yaay jubal doomu aadama yi jëmale leen fan si yoon bu nga xamante ne moom mooy siratal mustaqim waaye kon ñu jëlee foofu ni tamit nekkate njub maanaam ñaar la ndax waxaat na si beneen aaya innaka la tahdi lan moo tax ñaar la mooy dafa am jub ju nga xamante ne yàlla moo koy def si xolu doomu aadama mu gindeeku topp yàlla am beneen jub bu nga xamante ne nag dañ lay niital wan la fooy jaar ne la lii mooy yoon bi nga jaar fa su dee nag yonent yi ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom loolu moo nekkoon seen mission mooy wan nit ñi xàll bu ñu war a jaar pour ñu jaar fa jaamu yàlla su dee nag suñu borom moom mooy jubal nag ku ko soob ndax yonent yàlla Ibrahim sonnoon na di ñaanal waajuram pour mu jub waaye suñu borom nangul ñaan yi waaye tamit yonent yàlla Muhammad sonnoon na di ñaanal waajuram te mooy baayam bu ndaw njub waaye yàlla dafa wàcce aaya ne ko innaka la tahdi man ahbabta yow doo jubal ku la soob man may seet ku ma soob ma jubal ko kon si gàttal sëñ Abdourahmane suñu buggee tënk tem bi daal mooy tem la bu nga xamante ne tem bu am solo la tem la bu nga xamante ne suñ ko royee rek dañuy baax si biir waaye dañuy baax si biti maanaam zahiran wa batinan tem bi nuñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ñu ko waxee ñun doomu aadama yi te mooy xeetu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla lan la ñu wax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana maanaam dañu war a roy yonent bi royin bu rafet mooy fu mu tegoon tànkam ñu teg fa suñ tànk lu mu doon jëfee ñu di ko jëfee moo tax mu ne këpp nag ku koy roy mooy ku yaakaar li man kaane yarjullaha wa yawmal axir ku yaakaar yàlla ku ne yaakaar la nga xamante ne moom mooy àllaaxira kooku daa war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent yi lañ ko royloo ndax lan ñoo ko jiitu waaye tekkiwul ni dañ ko gën a baax déedéet moo leen gën waaye luñ fay jëlee mooy nit dina roy ku mu gën su dee ku mu gën noonu dafa yor lu nga xamante ne moom yoragu ko te mooy njub te mooy lan mooy risaala moo tax ñu royloo ko ñoom yonent yàlla Ibrahim ba mu egg waaye tamit ñun doomu aadama yi lu ñu wax yonent bi it loolu lañ ñu wax mooy ñun it nañu roy maanaam saxaaba yi ñun nañu roy taabiwuna yi waaye nañu roy sëriñ si nañu roy borom xam-xam yi waaye lan lañ leen di royee nag mooy njub boobu noonu lañ leen di royee te mooy njub nag suñ ko waxee si gàttal moom mooy Alxuraan ndax Alxuraan lépp lu mu santaane rek njub la waaye lépp lu mu la aaye it ndëngate la kon njub moo ngi tënku si Alxuraan yëpp suñ na njub rek moom mooy Alxuraan bi yëpp mooy lépp lu mu la sant defal lu mu la aaye bàyyil pour nag maanaa loolu mu mun a nekk si anam bu sell mooy danga si am ku lay gide moo tax yàlla ne wa ja'alnaahum a'immatan yonent yëpp dañ leen defoon ñu nekk ay imaam ndax lan ñuy giide doomu aadama yi wan leen fan lañu war a jaar kon ñun yonent bi lu mu royee ay naataangoom ñu nit noonu lañ ko war a royee si wàllu Alxuraan ak si wàllu sunna noonu la ñu war a royee it borom xam-xam yi noonu la ñu war a royee it suñu kilifa yi waaye lépp rek na tënku si njub su buggee génn cadre njub rek am nañ duraaka taxaw xool fan la njub bi nekk kon dañ leen di sant bu baax a baax si seen thème bu am solo bi dafa fekk ni rek waxtu bi moom moo yaatuwul waaye thème la bu nga xamante ne mun nañ si waxtaan ay fani fan du jeex kon mu mel ni thème bi dara ëpp ko solo thème bi dara gënu koo yaatu lu ñuy ñaan yàlla rek mooy ñu koy waxtaanee ñu leen di déglu yàlla na ànd ak dégg ak topp yàlla na ànd ak dégg ak topp ndax dégg ak topp moom mooy lépp doomu aadama yi nag ñu si ëpp maanaam ñoom ëllëg ñu dégg wala ëllëg ñu déglu lan la ñuy xool mooy doomu aadama buy génnee wax yi mooy dañuy xool lu feeñ si doomu aadama mooy mazhar moo leen ëppal intérêt mazhar nag yàlla wan nañu ne du dara si aaya bi te mooy wa bi hudaahum iqtadi foofu la ñu wanee ni nekkate doomu aadama lan moo si am solo mooy njubam lan moo si am solo mooy xam-xamam lan moo si am solo mooy jikkoom
waaye pas juddam waaye pas lu mu sol pas leneen ak leneen ndax tey yonent yi yëpp mu royloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa la ko ay ajam lañ duñu arab yonent yàlla Ismaïl moo si nekk arab te amul werante ni xeet yëpp arab moo ci gën si biir xeet yooyu yonent bi moo ci gën te pourtant ñii la ko royloo moo tax yonent yëpp buñ leen yónnee da ngay gis ni seeni askan dañ leen di xeeb waaye si biir xeeb boobu ñu leen xeeb yàlla da leen di wan ni kat lii ngeen leen xeebee amul solo lu am solo mooy luñ leen indil moo tax yonent yàlla noox ay nitam dañ doon wax ni moom sax muusul dem ba di ko traité dof waaye lan la leen wax da leen man yàlla moo ma yónni laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin nekkuma ku dese nekkuma ku ñàkk xel yonent la bu yàlla yónni pour lan maanaa ma jottali leen leetaram moo tax mu ne uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihul amin dama ñëw pour jottali leen mission bu ma yàlla jox te yonent la bu nga xamante ne ku ñu wóolu la mooy du ma yokk du ma wàññi luñ ma jox rek loolu laa leen indil yonent bi it bu mu ñëwee noonu la woon dañ doon koo xeeb ndax jirim la dañ doon koo xeeb ndax amul alal ñu ne yàlla lan moo tax mu bàyyi fi ponkal yi nga xam ni borom alal lañ waaye tey loolu yëpp lan lay wonewaat mooy day delluwaat si thème bi rek ne nekkate mbir mi mooy njub moom moo am solo leneen lu dul njub rek si kaw suuf bi nii ñu nekk su la neexee nga ne bariwul njëriñ ndax si àdduna la yem waaye njub nag moom moo ñuy yóbbu àllaaxira njub moom leen mooy ñuy njëriñ ëllëg ndax yàlla nee na bésu penc duma leen laaj seeni doom duma leen laaj seeni alal lan laa leen di laaj mooy xol bu sell boobu nag njub moo koy def si doomu aadama soo jubee rek sa xol day sell soo baaxee rek am jikko yu rafet sa xol day sell soo jaaree nag si beneen yoon bi lu muy tekki mooy sa xol du sell lu muy tekki mooy maanaa du baax kon lii moo nekkoon kàddu yi si gàttal yàlla nañ yàlla may ñu fekkee gàmmu gi te tal ko yàlla may ñu it lépp lu nga xamante ne aju na si rek mu yomb ñu waaye yàlla may ñu it ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme nuñ ko war a màggalee waaye nuyu nañ it waa dëkk bi ñu nekk bàyyiwuñu kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah fa tabaarakallah mbokk yi ne ko déggandoo dégg ngeen li nga xam ne moom la imaam tase thème bi mbokk yi jàngal nañu ko kon fa tabaarakallahu ba waxloo ñu ci yonent yi nga xam ne ñoom la yonent yàlla roy la yonent yàlla Muhammad mbokk yi wax nañu ci jikko wax nañu ci xam-xam wax nañu ni li ngay gis ci nit ki te mu feeñ ci moom amul solo waaye jikko ju rafet ji ak lim la woon ci xam-xam te mu tekku ci njub loolu moo am solo kon imaam Abdourahmane ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di leen wax Alboucheyfi TV dina leen gumbe fii ba Gàmmu Njaasaan kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di nuyu mboolem fédération Sine Saloum ndax ku ne Kaolack ne fédération Sine Saloum ku ne fédération Sine Saloum sa xel di dem ci Cheikh Sidi Yaxya Kunta sa xel di dem ci Bachir Soumaré sa xel day dem ci mag ñooñu. ñoom président fédération bi di Abdoulaye Marigo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. mbokk yi di leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu imaam jërëjëf. macha allah macha allah. أهلا بشهر المولد